Saloum muy Sidi Diop at Waly waaw xam nga Waly moom Bercy Saloum bi ba mu ko njëkkee tëgg yàgg na boobu ci kaso bi laa nekk di ko seetaan ci télé bi far yàlla dogal nattu bi mooy corona bi jugaat mu fomm ko bu ko jàppaatee beneen jour la 11 Sidi Diop it jàppaat beneen jour Sidi Diop tamit il faut mu am ñoo xam ne dañ koy conseiller waaw dafa manqué ñu koy xalaatal bu baax waxuma ko ngir critiquer ko waxuma ko ngir dara ndax boo nekkee ci mbir Waly sa xarit la sa nit la du ngeen ay noonu ndax Waly du mos a yor paaka di ko jam Sidi Diop du mos a yor paaka di ko jam Waly kon du ngeen ay noonu bu Waly tëggee Bercy Saloum jàpp bisam te Waly sax contrat la rek dañ koo tëgg moom fay ko pour mu dem donc bu loolu amee ñu jàpp ne la 11 la njëkkoon na ko jàpp ñu fomm mu jàppaat ko la 11 Sidi Diop waroon na xaar ba beneen mois wala beneen jour pour mën a def soirée moom pour mën a def concert am foofu dégg naa sax ñu ne entrée yi moom 1000 francs la ak 500 ak 500 comprendre nga dégg naa ñu ne Sidi entrée yi 500 la ak 1000 francs xam nga 500 ak 1000 francs dafa wuteet koo xam ne dañuy 10 000 la ak 20 000 ak ay table doog di ñëw comprendre nga te li ma mën a waat ci Serigne Saliou génération léegi bi teg nañ Waly foo xamante ne nii teguñu fa beneen artiste xam lu tax le 11 bi di nga gis ku njëkkati bee 500 may la ko nga yor 10 000 dem jënd bee bu 10 000 bi dem entrée Waly parce que xam lu tax Waly dafa njëkk jàpp bisam waajal ko bu Sidi ñëwaatee jàpp moom it bis boobu même chose même lépp day mel ne Sidi day nekk di xeexat te sénégalais bëggul loolu sénégalais yi ni ngi leen seen ni bëggul kuy topp nit ba mu sës xam nga doon na fi def su Waly génnee son mu génne ko loolu yëpp affaire u showbiz la daanaka yooyu amul njëriñ waaye fii dafa def erreur bu baax a baax waroon naa xool beneen date mu jàpp ko mais pas le 11 bi nga xam ne moom la Waly jàpp mu koy jàpp maa ngi koy ñaan nag moom Sidi conseillé ko nu wutaat ñi nga xam ne ñoo koy jox xel mu di xalaataat bu baax bu waree dugg ci dara di ko xoolaat Sidi Diop ak Waly mos na tëgg Grand Théâtre Pape Diouf di tëgg kii Cissesse mais teewul Pape Diouf fees na Sidi Diop fees na mais li waraloon loolu lan la parce que Cissesse contrat la woon te Waly dafa jour Cissesse bi dafa tombé moom dafa waroon a def foofu soirée mais taxul mu am ay kii Sidi Diop na xool fii ñooñu doon jaar mu jéem fa jaar mais bu mu ay rival diggante ma at Waly te Waly man musuma toog muy wax ci Sidi Diop lu ñaaw musuma ko am te it mayut nit Waly ñàkkut fayda bay may nit muy ñëw di wax ci Sidi Diop lu ñaaw mu koy déglu parce que amul temps boobu Waly xam nga lu ko ñor dama jàpp ne kii lii moo ko ñor mooy musique gu Sénégal mooy taxawu musique gu Sénégal Sidi Diop bi taxawu musique Sénégal la bëgg waaye su la nit jiitoo da ngay xam ne nit jiitu na la nga fexee xool la muy def ngeen ànd ca def ko waaye bul wut ay xuloo ay xeexat yooyu amul sens quoi. mais ñu ne Sidi Diop label bi mu nekk ñooy concurrent wala comme Subatel. label bi waaw xam nga label bi moom Subatel moom xawma leen ñooñu xawma leen ba pare te xawma kuy borom Subatel wala dara mais lu mën di xew daal. ñoom ñëpp am na fuñ jaar at Waly waaw ñoom ñëpp am na fuñ jaar at Waly